mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yii ñu leen di bëgg a limal nag mooy waral ak ñàkk, waaye nag ñoo ngi ko toxalee ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bi nga xam ne moom la ñuy wax Qurratul Ayni. Serigne Souhaïbou Mbacké moo ko bind. yii nag mooy waral ak ñàkk mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, képp koo xam ne yaa ngi koy def nag na nga ko moytu bu baax a baax a baax a baax. su ko defee dañ leen ciy limal ñun ñëpp ñu ànd dégloondoo ko. bi ci jiitu nag mooy di nelaw di defeenu. képp ku koy def na nga ko bàyyi, dafay waral ak ñàkk. maanaam di tëdd di nelaw di defeenu, képp ku koy def na nga ko bàyyi, dafay waral ak ñàkk. beneen bi ci topp mooy buñ jullee fajar ba noppi ba jant bi génn diggante boobu di ko nelaw, day waral ak ñàkk. képp koo xam ne yaa ngi koy def nga bàyyi ko insha allahu rabbi. beneen bi ci topp mooy di lekk di taaj ndox mi fi nga xam ne dafa dendee ak bool bi ngay raxasu, ndox mi di tis di dugg ci bool bi ngay lekkee, dafay waral ak ñàkk. képp ku koy def na nga ko bàyyi. wala nga lekk ba noppi jël raxasu mi teg ko fi nga doon lekkee di raxasu, loolu ku koy def na nga ko bàyyi, dafay waral ak ñàkk. ak di buub guddi, buub maanaam bale ba pare buub ko ci guddi, képp ku koy def na nga ko moytu ndax dafay waral ak ñàkk. jël mbalit bàyyi ko sa biir néeg, képp ku koy def it na nga ko moytandiku, dafay waral ak ñàkk. di fay ab sondeel wala ab làmp di ko ëf, loolu dafay waral ak ñàkk. képp koo xam ne yaa ngi koy def insha allahu rabbi na nga ko bàyyi. maanaam di fay sondeel wala làmp di ko ëf, képp koo xam ne yaa ngi koy def na nga ko bàyyi ndax dafay waral li nga xam ne moo di ak ñàkk. di merloo say waajur dafay waral ak ñàkk. maanaam di merloo say waajur moom bu doon yem ci ak ñàkk dong sax doy na, waaye da ngay torox, lépp ngay boole. képp koo xam ne yaa ngi koy def nag na nga ko moytandiku ndax nekkul lu baax. di daw di dugg ci biir kër dafay waral ak ñàkk. ku koy def na nga ko bàyyi. di wéeru ci ab cadre buntu nga wéeru ci cadre bi, loolu dafay waral ak ñàkk. képp koo xam ne yaa ngi koy def na nga ko bàyyi. di lekk te waxoo bismillah dafay waral ak ñàkk. képp koo xam ne yaa ngi koy def na nga ko bàyyi. di jaar ci biirub jur dafay waral ak ñàkk. biirub jur nag boo ko déggee mooy lu mel ni ay xar yu taxaw wala ay bëy yu taxaw wala nag nga jaar seen biir, dafay waral ak ñàkk. képp ku koy def na nga ko moytandiku bu baax a baax. di jaar ci biiru jigéen, maanaam ay jigéen nga jaar ci seen biir, jigéen yu toog wala jigéen yu taxaw wala daal nga jaar seen biir, dafay waral ak ñàkk. képp koo xam ne yaa ngi koy def na nga ko moytandiku bu baax a baax a baax a baax. bari na yoo xam ne nag ñoo ngi koy wax, nit ñaa ngi naan ay dafa xaw a ay bidaala wala nangam. gis nga buñ ne la nangam dafay waral ak ñàkk, nga ne man saa su ma xëyee dinaa am 1000 francs wala dinaa am 2000, danga koy jéem a bàyyi. boo ko bàyyee xëy na 2000 yi nga daan am dana nekk junni, wala mu nekk ñaari junni, wala mu nekk ñeenti junni. kon am na si loo xamante ni nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax a baax. waaw, naka noonu ak lekk ba noppi di raxasoo lu mel ni suuf wala cox, ku koy def na nga ko moytandiku ndax dafay waral ak ñàkk. maanaam lekk ba noppi demoo raxasu ji ci ndox, waaye xanaa di raxasoo suuf si wala cox, dafay waral ak ñàkk. di sangu, di jël sa loxo ndeyjoor bi mooy droite di ko bombee sa tànku ndeyjoor bi ci suuf ndëggu jarab bi, loolu dafay waral ak ñàkk. ku koy def na nga ko moytandiku. di dugg ci biir duus di sangu di wax, ku koy def na nga ko moytandiku ndax dafay waral ak ñàkk. di dem toilette di def yaramu neen, képp ku koy def na nga ko moytu ndax dafay waral ak ñàkk. maanaam di dem toilette sumeeku ba set wicc, dafay waral ak ñàkk. képp koo xam ne yaa ngi koy def na nga ko moytandiku bu baax a baax. di jàpp ci foo xam ne dafa am sobe wala nga di fa sangoo, moom itam dafay waral ak ñàkk. képp koo xam ne yaa ngi koy def na nga ko moytandiku bu baax a baax a baax a baax. loolu la leen indiloon ci première partie bi. kon nag bu ngeen bëggee am deuxième partie bi da ngeen di abonné taxaar ko, bu ko defee bu ñu ko dugalee rek insha allahu taala ngeen mën koo jot. ñu ngi laaye biir nag ñi nga xam ne ñooy bind statut seen whatsapp di bind alhamdulillah, maa ngi leen di laaye biir ne leen kenn du wax alhamdulillah la ñuy wax. alhamdulillah, ndax bari na ñu may liir seen statut alhamdulillah la ñuy wax, te alhamdulillah nag moom kenn bindu ko. ndax dañoo wax ne
da ngay def alif laam alonku miim deel muy alhamdulillah. léegi alonku boobu kenn maasu ko kenn defu ci tomb. bu doon dañ cee def tomb def ko maas ko ci kaw mooy doon xa, waaye kenn defu ci tomb, dañ koo maas noonu rek maas kayet muy aadam dellu. kon muy alhamdulillah. képp koo xam ne yaa ngi koy bind nag na nga ko bàyyi xel, bul bindati alhamdulillah ngay def. jërë ngeen jëf. ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo bi incha allahu taala. deuxième partie bi xaar leen ko. jërë ngeen jëf.